bismillahi irrahmani irrahim wasallallahu wasallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain wa radiallahu an sayqi alqadimi xaadallahu maxtaarada. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi bàyyi xel seen page YouTube seen mbokkum taalibe seenub donga Daouda Diagne moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole ni ko. dellu si nañu beneen yoon di leen andil geneen xasida ginnaaw bi nu jeexale xasida ak yaa xayra day fi ci kàttanu yàlla ak ndimbalam. muy xasida goo xam ne itam comme noo ngi ci koor di kooru fàttali tey jii di juróom benn fan ci weeru koor gi di atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak yet atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett dëppoo atum 2022 nekk ci weeru avril. su ko defee kon ci leen fas yéene tàmbali sunu xasida gi di faasal la si xasida gi ne Sëriñ Tuubaa daf ko def ngir defal nit ñi ci weeru koor. leen dëgg la na xam weeru koor de dafa métti waaye liñ ci suñu borom di fayee day ëpp na maanaam li ci suñu borom di fayee maanaam bari na bari goo xam ni su toqee sab nopp coono ba nga ca doon daj ba coono ba nga ca doon naañ dana woyof tooy. kon xasida gii dañu ciy defal ci weeru koor nga xam ne dana la giifloo danga wax ni koor day metti na waaye lii ñu ci wax lépp ci gën a ndegam moo ca nekk day danaa ca góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax loolu tax ñu bëggoon di incha allah. xasida gi nag bokk na ci xasida yi sëñ bi mujj a def ndax duna wax ni 1913 ci ati tubaab bi la ko def te ku ne xam na ni sëriñ bi mu fi bàyyi ko ci saahir 1927 kon 13 ak 27 sore wut suñu boroom waaye dogal na ni sëriñ bi moo tudd at ni mu ko defee itam comme ni mu ko waxee woon fële alfasin la ko def mooy junneeg ñetti téeméer ak fanweer ak benn 1331 ci gàddaak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1331 fii la xasida gi doore. mu ni bismillahi rahmaani rahim ni mbaaxoo ubbee xasida yu bari baaboo xasida yëpp. mu ni bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla ci taalif gii may taalif xasida gii arrahmaani yàlla mi boroom yërmande ju matale ja arrahimi yàlla mi boroom yërmande ja nga xam ni dana ko jagleel ku ko soob ëllëg yowmal xiyaam. arrahmaan mooy turu suñu boroom mi nga xam ne yërmande ji mu làmboo ñëpp la koy jox ba ci ñu koy moye ko weddi sax ca lan bokk. arrahim nag ëllëg yowmal xiyaam daf koy jagleel ñi mu digaloon tere leen ñu góorgóorlu sim kem te lay kàttan ca digal ya daw tere ya. mu ni basara bégal na allahu yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te kawe na. ñan la bégal zuwaara nazimi haasihil qashida mu ni siyaarekatu ñi nga xam ne ñooy ñëw di siyaare aji way xasida gi maanaa Seexu Xadim ñi nga xam ne dañu daa ñëw fa njaareem ak barab bu mën a doon di ko siyaare mu ni suñu borom bégal na ñooñu bégal na leen. wa xayruhum ak ñu dul ñoom minal muuminiina ci way gëm yàlla wal muminaati ak way gëm yàlla yu jigéen yi maan boole seen. ci lan la leen bégale fii sahri ramadaani ci weeru koor aami alsasin ci atum junneeg ñetti téeméer ak fanweer ak benn mu ni suñu borom bégal na ñi ñëw di ma ziyaare ka ziyaarewaat zawaar mooy kuy ñëw di ñëwaat koy def di defaat. mu ni bégal na ci jullit ñépp ñu góor ñépp ñu jigéen ñi rawatina at mii nga xam ne mooy 1331 nga xam ne kon xasida gi daf koo far sax nag tënke lool fii sahri ramadaana ama alsasin noonu la ko far tënke sax nag
bayit wu njëkk waa ngi mu ni faaza allazina xaafasu ala siyaam sahrin bihi uqliqu baabu lil iyaam mu ni faasa texe na faasa am na lam bëggoon faasa réussite na ci baatu tubaab ñu ni ko kan la mu ne allazina gaa ya nga xam ni ña nga xam ne xaafasu dañoo wattonteeg sàmmoonteeg ala siyaami sahrin ci woor weer woo xam ni uqliqat te jees na bii ci sababu dikk weer woowee baabun buntu lil iyaami ñeel dox jëm ci jëf luy waral yeddaanga wala dox jëm ci bakkaar nee na ñi nga xam ne dañuy sàmmoonte ci di woor weeru koor wii nga xam weeru koor la woo xam ne yonte bi alayhi salaatu salaam nee na su ñëwee dañuy tëj buntu sawara ubbi buntu àjjana jéng saytaana nee na ñooñee de ñu texe lañu ñu am lañ bëggoon lañu réussite nañu yaraw na daanu gis afdalu futuur yi ngën gi ndogu fil qubóori ci bàmmeel ya wa fil qiyaamati ëllëg ca taxawaay ba yomal qiyaam danaan fa am itam minal mu'ni ay ngëneel yoo xam minal mu'ni ma nga bàyyi ko ci yàlla ma aji woomal ja de aji doy ja nga xam ne képp koomal moo la jox alkabiir kii buur ba nga xam ne mooy aji magi ja nee na fii ci àdduna ndogu yi fii ndogu day nga xam ne sa ndog jotee ndooyi nekk malam paal yi dañuy bég lool ndax maroon ak xiifoon dañuy bég mu ni dëgg sax loolu du ndog dëgg ndogu yi leen yàlla waajal ña ngi koy commencé jote ca seeni bàmmeel ndax foofe daa nekk barab bu jafe muy bàmmeel barab bu lëndëm barab boo xam barab bu tiis la nga xam ndimbale sax borom dong moo fa jëriñ ab jaam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni tallahi laysa yanfa'u saxsul hada inda ulumi ransi xayrul huda mu ni maa ngi waat ci sa borom ni jaam bi amut lenn lu ko jëriñ suñ ko dugalee ci bàmmeelam lu dul ak njub moo tax foofu la koy gën a soxlaa kon ndogu yi gën ci ndogu yi suñu borom mag ñu koy joxe ca suñuy bàmmeel ëllëg suñ taxawee ci bési pénc moom suñu borom subhanahu wa taala dañ jox ay xéewal yoo xam ne ñëpp da leen ci ñee xéewal yoo xam ne ñëpp da leen ci ñee suñu borom moom muy nag mooy al-mu'ni mooy aji doy ji moom dong nga am lu ko doy te képp ku mu jox itam nga am lu la doy sëkk te mooy al-kabir mooy buur ba nga xam mooy aji màgg ja lii mën naa doon jotaay bu njëkk bi incha allah suñu borom mayee ñu dund ba lëg te weesu ko ñu ñëw ci jotaay ñaareel bi fi uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh